asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu yéen mbokku xadara malikiya ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu ak ñu bëggoon a leeral rek benn point ci point boo xam bi nga xamante ni maanaam dara warulu ko lu dul daarul xabibi qulubuna tahwaha bi nga xamante ni waykat caaxaankat yi nga xamante ni kenn xamul ñoom lan mooy seen yëg-yëg kenn xamul ñoom lan mooy seen ambition lu tax ñu jël maanaam way bi nga xamante ni Cheikh Hadji Abdoul Aziz Dabakh jël na ko ngir maanaam cofeel gi nga am ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon ko taggee ci jotaay gépp goo xamante ni mu ngi koy def ñu gis ni am na vidéo bi circulé ci internet bi benn xale bu jigéen sol ci col ko goo xamante ni col ko gu bon mais li ñu ci gën a déranger moom mooy waykat bi nga xamante ni jël na ko yóbbu ko foo xamante ni place boo xamante ni daarul xabib bi yellawul ñu koy yóbbu ci façon place yooyu. Wally Seck maanaam dafa jël loo xamante ni tey maanaam mooy xol ñi nga xamante ni maanaam loolu la ñuy xoolee Mama Abdoul Aziz Dabakh ndax foo tuddee daarul xabib bi xel yëpp dem ci Cheikh Hadji Abdoul Aziz Dabakh donte moom bind ko waaye gis na ni poème boobu nga xamante ni mooy daarul xabib bi maanaam moom bu koy woy di ko jàng da ngay yow si boppam da ngay yëg leneen mais Wally Seck jël ko yóbbu ko foo xamante ni kenn xamul bërëbu lan la ba jigéen boo xamante ni kenn xamul lan la sol gu bon gu ñaaw di ko fecc goo xamante ni gu salte gu ñaaw gu bon dafa am nag loo xamante ni rafetul am na loo xamante ni nan ko arrêté na bàyyi kilifa yi nga xamante ni ñoom la ñuy jël seen bind yi di ko way ci boîte de nuit yi xale yi nga xamante ni amuñu benn yar amuñu benn tarbiya nekk di ko fecc yoo xamante ni da ngay mujjee sax mere leen am na loo xamante ni rafetul nan xoolaat bu baax ku ne nekk sa liggéey ñu maanaam mu fonctionné li nga xamante ni noonu la war a fonctionné ñoom ñi nga xam ñu ngi mbalax ñu dem mbalaxi leneen te bàyyi xasida yi nga xamante ni moom la mag ñu baax ñi bind di ci yëg la ñuy yëg di ko bàkke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am na loo xamante ni nag rafetul ci ñun ay sénégalais dérapage yi dafa ëpp di jël ay woyu ki di ko yóbbu si boîte de nuit yoo xamante ni seytaane donga fa fees di ko fa jaxase am na loo xamante ni rafetul. Wally Seck bu ëllëgee na nga xool yi nga xamante ni moo méngoog penc mi nga ko fay yóbbu ñun daarul xabib bi Abdoul Aziz Mbaye wala dut kenn mbay doy nañ ci pour ñu woyal ñu ko mam Ousmane Sy caatu moom Abdoul Aziz Dabakh boo ko fekkee gël tàppe boo nee ko daarul xabib bi lañ bëgg incha allahu rabbi moom dinañ ko woyal génneel ñu ko ci loo xamante ni ñun moom lañ ko bëggee foo ko fekk ci jotaay yi mu dem yëpp mu ngi koy way te anam yoo xamante ni macha allah da koy dégg rek xam ni baayam ba jël na ca moom lépp mais Wally Seck jël way wi yàqu ko xale yi di ko fecc yu ñaaw am na loo xamante ni baaxul nan ko arrêté fi mu nekk nii dafa doy caaxaan yi dafa bari nan ko arrêté waaw sa papa fi la dem Bercy di way amana rasul jaxase boo xamante ni da ngay mujjee sax rus parce que da nga naan Sénégal yi ko ñoom caaxaan dong lan nekkee am na yoo xamante ni bala moo gën réew mi fii lan lay wax pour mu arrêté xasida yi nan ko arrêté tout de suite mu jeex takk am na loo xamante ni caaxaan la te caaxaan baaxul suñ kilifa yi dox la woon ci caaxaan wax la woon ci caaxaan doona liggéey yàlla ba toll fi ñu toll ngeen xëy rek un bon jour rek ñëw di jël seen way yi jël seen xasida yi di ko folklore di ko musique di ko mbalax trop nag c'est trop am na loo xamante ni maanaam dérapage la dootuñu ko bàyyi na nga arrêté way bi peut-être xam wañ nga ko korom mais à partir d'aujourd'hui na nga ko arrêté maanaam bañ ci wayaat leneen ndax daarul xabib bi ñun ñëpp buñ koy déglu dafa am lu ñu yëg ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am loo xamante ni mu ñu koy fàttali ci góor gu tedd googu mooy Cheikh Hadji Abdoul Aziz Dabakh am na loo xamante ni baaxul ñu ngi la koy ñaan nag ci njëkk na nga ko arrêté à partir d'aujourd'hui maanaam way boobu bul ko wayati ci ay boîte de nuit foofu la ñu yemal jaww.